tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tomb bi ñuy fàttalante ci laabiire la gën a jëm ndax bokk yi dañoo toll jamono joo xam ne nee nañu li ñuy wax ki ñuy wax lu soob nit rek mën na ko caa jëfandikoo ndaxte luñ mayee la ci réew mi su boobaa nag tontu li mooy maye nañ loo xam ne xawma ku ko moom ba di ko mayee waaye maye na lu rëy loo xam ne kam ko may wala ñañ ko may bu ñu gaawul wàññi ko rek mën na leen a dugal foo xam ne fii yàlla ñu ci yàlla musal. bokk yi siiwoon na lool ci gannaaw am ñuy wax ne nañu bàyyi ba àgg fa ñuy fayee wax bàyyi jëf. dafa mel ne ñoo jànguñu woon alquran al karim ndax bokk yi ay aayaat a ngi nii yu bari ay moroomam ci biir alquran al karim yoo xam ne yàlla wax la cay moytandikuloo ñi ko nangul ne moom mooy buur di bum te lum naan moytu leen ko dafa teg pay gu metti goo xam ne ku moytuwul bu ko ca fayee rek musiba dal ko yàlla nañu ci yàlla musal. am na ci alxuraan fu muy waxe ne dee leen seetlu li ngeen di wax bu baax ndax amul genn kàddu goo xam ne nit dana ko wax te du am ñaar ñu ko jël téye ko su fekkee kooko tuub na ñu bàyyi mu ron su tuubut nag dañ ko koy topp ba bés pénc ñu ne ko waxaat ko yaa ko waxoon keroog maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. ñooñu mënu booleel ñuy jël suñuy wax misaal mu yomba xam la ku ne xam na ne ku dem fi ñuy yóbbu nit ñi fa ñuy kalaamee ji dañ naan waxal ma dégg su ko defee la muy wax moom la ñuy bind ca lañ koy àtte loolu lu jege la ba lañ ko àtte ci lim def dañ koy déglu mu wax ba àggal buñ ko booleeg jëf ja muy benn na suñu Ibrahima Bakke waxoon ne nit ki waxi daawam daf koy àtte ren la mu waxoon daaw su fekkee moom nga xool mu jëf ko ren waaye daa nga noonu bu dee lu baax loolu la wax su dee lu baax moom la su dul lu baax it moom lañ doon wër moo ko waxoon daaw ginnaaw def na ko ren ànd na ki jëf kon jëf la ñuy mujj a àtte ci ay wax la ñuy jëkk a àtte. am na fu muy wax ci alquran sa naktubu ma qaalu lépp lu nit wax des na ko bind yàlla nay lu baax rek. am na fu muy waxe ne léeg-léeg nit na rallit ku ñuy wax tëll ma rajax léeg-léeg mu ne rallit rek wax loo xam ne xamu ca dara ba noppi du ko teg fenn te yàlla nee na kooku lam def lu rëy la te lu rëy fa yàlla la yàlla ni mu toll lu ne lu rëy fa moom la loolu nu muy toll fi noonu taquluuna bi afwaa'ikum maa laysa lakum bihi ilmun wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim. am na fu muy waxee ne it day àtte ay wax te jëf ñëwagul qaalat alyahuudu yadullahi maglula gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. nee na yahuud yi dañoo wax ne yàlla loxoom nga xam ne dañoo def yàlla jëm moom daal du joxe ab kuuñ la kuuñ mënut a joxe day joxe naan demal jël le waaye mënut a tàll la nga teg wala nga tàll la mu teg yàlla ne xanaa ñoom ñooy ay kuuñ loolu ñu wax danañ ko toppanteeg ñoom lu'inu bima qaalu li ko tàmbalee keroog yërmande suñu borom da leen di gën a sori ñuy gën di jege mbugalam yàlla noonu ci yàlla musal. am na fu muy wax itam fa athaabahum allahu bima qaalu
la muy fayee ñi wax loolu dañ ne ñun de amuñu lenn lu ñuy mën a gëm lu dul yàlla mii nga xam ne moom aljanna moom sawara moom la ñuy ñaan di xeemeem saa su nekk mu dugal ñu ci ñu baax ñi muy atte bu ëllëgee di leen yóbbu aljanna wa ma lana la numinu billahi wa ma jaana min alxaqi wa natmau an yudxilana rabbuna ma alqawmi salihin mooy nag fa asaabahum allahu bima qaalu loolu ñu wax fas ko wax ko ca la leen yàlla faye ab yool boo xam ne ëllëg moo leen di tàbbal aljanna te bu ñu fa duggee dutuñ ca génn yàlla na yàlla boole ca loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk ko ci lu gën a gàtt ne ku munta ñàkk a wax suy wax na wax lu baax rek yam ca yemalewul wax lu baax ak noppi waaye dana na wax lu baax te yam ca man kaana yuminu billahi wal yawmi al axiri falyaqul xayran aw liyasmut mooy te noppi aw ca xuruful asfi la bokk alquran di wax ne lu ëpp déeyaate bari déeyaate mooy wax ndànk kii xam keneen ka du xam moo tax njàngaleem diine fu mu yàgg ba sax fa nit ñooña danañu wuute ak ñeneen nit ña diine day jàngale ne ñett nit suñu àndee ñaar ña buñ déeyante bàyyi ka ca des ndax day jur ak ñaaw njort xamut lu ñuy wax ci moom xamut sax nit ci moom la ñuy wax waaye day ñaaw njort day tàmbalee ñaaw njort ba xam lu ñu may fexeel moo tax mu ne waxantuma ak déeyante képp ba ca gën weesuwut yedd nit ki teg ko ci aw yoon wala boog ñëw ci kii déey ko lu baax la ne fa diw ma muy xulool wala ma muy bëgg a jàppanteel dem ca kenn ko diw xam nga ne dara nekkut fa moom door la leen dajale nee na nag ku def loolu moom dana amub yoon waaye ku def safaanam it te loolu lépp ci wax la bokk bu ëllëgee it la koy dal dana ko dal yàlla nu ci Yàlla musal laa xayra fi kasiirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas moo tax nit ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom ñu dëkkoon ak moom dañoo xamoon kañ àndal kan la lu ne laaj nañ ko lu nekk dawuñ bàyyi dara loolu sax bokk yi ci dogalu suñu borom bi moo tax ñun ñii ñu fekkee ci lu ñuy mën a nett leente noppi gu ñàkka amoon ca ña fekke woon ak moom te xam ne loo ko laaj du ca waxe bakkanam kese ñoom seen wax la ci gënoon a bari mooy laaj yonent bi mu leen tontu sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko lu nekk kooku la ko ne dama bëgg nga tegtal ma lu may war a def loo xam ne mën naa caa jaar dugg aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye ca catul làmmiñam wu tedd wa ne ko téyel kii rek téye ko rek bu mu génn mukk fii ko yàlla tënk ndax làmmiñ ci xikma wolof rek wuma ko sax waaye yow mën naa xam daal ñu ne bi ko yàlla bindee daf ko defal ak càll la bu jóge ci suuf mu war koo téye ku nga tàll aw làmmiñam dana ko gis bu xooleeb seetu loolu doyut kon ku ñu takkal ak càll la xam naa bu dee daaba moom lañ ci jublu mooy ab doxam bañ a sori foo ko bëgg a teg loxo teg ko loxo waaye mu sakkataat ko ak i gëñ tuut tànk mi nga xam ne amaguti gëñ fu mu ne ràllet rek ñu xam ne am na lu ko metti wala mbégte daal du ko tax di def noonu moom ñaare lu mu koy yëgali nit ñi aw làmmiñam donte mën a gut a def dara làmmiñ ba mooy yëgal nit ñi ne leen kee am na lu ne ci moom lu mu bëgg ku ko tàggaleeg moom ndax xamut tiit xamut ragal waaye lu koy naqari ci jëmmam ji lay lu mu bëgg ku ko tàggaleeg moom lay doon ñaare tàng na wala am na yu ko sam wala boog defaru na bëgg ku ko tàggaleeg lam defar ba noppi te soxlaatu ko waaye ñu ne gëñ ya doyut waaye mu woddar ko akum tuñ kon moom fi mu dugg teewut su génnee rek def musiba moo tax suñu borom gàll ci lim ci gàll moo tax yonent bi jàpp ca làmmiñu wut catul làmmiñam wut dafa ne ko kii daal soo ko téyee saa bala nga koo génne lu baax tax yàlla na ko yàlla defal
dal ko ne xanaa xamoo ne bu ëllëgee am nañu ñoo xam ne dañuy góob toog ci seen kaw jaag ba wala ngar la ci yenn wolof yi nit ñëpp di leen seen nga jaag boobe wala ngar loolee seen làmmiñ dong moo leen ko yóbbee yàlla na doon lu baax nag dal di ne nit ki aw làmmiñam mi ngi mel ne tool bu muy ji rek su jiyee ba la mu jiwoon ñor ku ne xam na ne ku ji dugub mënut a ñor mukk doon sëb wala mu ji sëb ñor doon gajàng loolu xar baax suñu borom lay doon waaye bokkut ak ni ko yàlla bindee woon niñ ko xamee woon naka jekk waaye ku ci nekk la muy ji loolu la yéene loolu la am yéene yi ñorle ko moo tax koo xam ne téewut aw làmmiñam fenn tool bu nekk mu duut ca ab ëllëg te mooy làmmiñ wi nee na bis bu góob jotee bu fekkoonte ne la muy wax doonut la mu war a wax réccu kese lay góob yàlla noonu ci yàlla musal su fekkee nag lam ca war a wax képp la cay wax noppi dana góob teraanga ju dul jeex ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ba léegi mi ngi fi des di ay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxawal lee yombut a gis fi mu nekk nii waaye moo waxoon nangam muy lu jëriñ nit ñi ba faw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne nit dana wax genn kàddu goo xam ne jàppewu ko dara waaye kàddoom googee mu jàppewu dara mën na koo tax a dëkk sawara juróom-ñaar fukki nawet mooy juróom-ñaar fukki at te bokk yi sawara yàlla na nu ci yàlla musal ku ko xool ci sawara si àdduna si képp kuñ faboon loxoom ne ko benn minute lañ koy teg ci taal bi képp lu man ba loolu du am dana ko xam dana ko def waxante wuñ nag ak foo xam ne fi bis bu set démb mooy tane tay noonu la dund ko yomal xiyaama mel kon gàkk-gàkk yi aw làmmiñ di def kenn mënu koo lim lu bari la waaye ba ca gën a am solo daal mooy nit ki buy wax na wax lu yoonam nekk ak lu mu xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci li nit ki dund ñu ne kii day diineem rafet na mooy lu yoonam nekkut mu génn mu maandu ca di wax lu mu xam di def lu mu man te lu yoonam nekkut mu maandu ca bokk yi fi ma jëm si woon rek mooy fan yi dégg nañ ci ñi nga xam ne wax mooy seen liggéey ñu koy wax looya mu wax baat bu rëy daa am lu xew muy wax ba ne waa dëkk sàngam kilifa yi diine ya fa nekk te bokk yi kilifa diine li muy tekki bu fekkee natt nañ ko ba mu fees ba tudd turu day mel ni ki fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dëkk sàngam nag ña fa nekk di kilifa yi diine ñoom ñooy làq ñiy def naka su dul noonu waaye bokk yi loolu lu ni yéeme kenn mësu koo dégg moom su leen xamee ne tudd seeni tur ndax mu may ñenn ñi jàmm ndax loola la muy jur du dëkk sàngam boobu dong lay wax fu kilifa diine nekk ci kaw suuf boole na ko ci ba bu ëllëgee si biir kuñ ne la kilifa diine la bay wax ak yow it bët yooyu nga koy xool lu rëy la loo xam ne rëccu na ko ba noppi mën naa rëccu rek naan maa ngi jéggaloog loola waaye fekk weesu na ba noppi te it làmmiñ li muy wax ñaare day fekk xol bi togg ko ba mu ñor xoom ndax waroom xam-xam yi nee nañ làmmiñ saa boo ko déggee la muy firi mooy la xol ba ràbb lay firi moo tax wax nañu ne cër yi nit ki am ñoom ñépp saa buy xëyee danañu ne xol yaag làmmiñ ragal leen yàlla ci ñun ndax yow mii loo ràbb lu nekk kenn gisagu ko kurul yow yaa ko xam làmmiñ bii moo koy génne weer ko ci bitti mu ne fàng kon boog nu ngeen mel nu mel ko lu ngeen def lu xol bi ràbbu làmmiñ tudd ko rek cër yi mën naa dox jëm ci
kon su ngeen jubee ñu su xol bi jubee làmmiñ jub cër yi ci des yëpp wallu leen bokk yi kilifa yi diine ci dëkk sàngam loolu bu mu jàpp ne dëkk sàngam mooy li tàmbalee fii yam fii rek déedéet dëkk sàngam tàmbalewut fii rek yam fii waaye dëkk sàngam soo déggee ñu di ko wax fekk na rek ne nit ñu nekk am na fu seeni kër nekk ñu di fa dund waaye lañ yor di ko fa dund moom feneen fu ñu nekk daf leen di topp bu fekkee dëkk sàngam julli ga ñuy jiite ay julli ak di wax ci li yàlla waxoon moo tax ñu tudd leen ay kilifa yi diine julli googu ñuy julli amul fenn fu ñu ko mënta defee ci kaw suuf si fu ñu dem kon ña nga ànd ak seen kilifa diine gañ doon su fekkee natt nañ leen bañ mat kilifa diine dëgg su ko defee nag su ne ñoom dañuy làq ñooñu daa waroon tudd seen i tur ndax jamono ba ñuy làq ku def naka sudul noonu doonuñ kilifa yi diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nee na ab jullit jamono ba muy sàcc bu dee jullit it jullit ga nekk fa jamono ba muy wax muy dañ jamono ba muy fen booba na ko wóor ne booba jullit ga nekkut ca moom ak ya ñuy def yépp yam tudd moo tax waroom xam-xam yi nee nañ wax ñeent rek la ku yàlla nattu mu def ko liggéey moom nattu yàlla dëgg la waaye nag du nattu yàlla boo xam ne dañ koy wér yàlla day mel ne yàlla moom kon amut kenn ku ko war a taxaw doonte soxlawul ku ko taxaw it waaye niñ xam ci nit ñi mooy am na ñoo xam ne kenn du leen tudd ku leen tudd ñëpp jóg daa mel ne yàlla moom amu ko ci jaamam ñi moom amagu ko wutu ko bopp wala soxla wu ko moo ne kay wolof daraan léeb bu njëkk ne nit ki li ko jot li dox ba yàgg mu dab ko ci yoon bi man sa ko tuddee dogalub yàlla wala mu dox ba yàgg mu taseeg moom ci kanamam jekk-jekk keleen yoon bi taseeg moom def ko la mu koy def man sa ko tuddee dogalub yàlla waaye lu nit loo xam ne nit daa dox jëm ca nag ba àgg ca ba am ca lam cay am di ko liggéey kooku ya ko cay gàllankoor di ko ca dogale mu di ko juume tudd njuumte loolu dogalub yàlla day mel ne lu ab xol mu mooñ la rabb ko ba mu fëtt taraj mu génne ko ci làmmiñ wi wax ko waaye bokk yi loolu dañ koy bàyyi ak yàlla rek na ko ñëpp jéggal te xam ne buñ ko toppante ak moom ëllëg tey moom waxaale wuñ ko ndax moom lu mu wax mën naa wax ba génn ci ginnaaw day fekk koo xam ne moo tooñ mu wax a wax bañ tooñ ko kooku nag mu ni si toppante ak moom ci àdduna nañ ko bàyyi ak yàlla fa nga xam ne moom kenn du rëcc kenn du mën a rëcc su boobaa dana joxañ ñam doon wax ne dañuy làq ña doon def nekk su dul noonu ñëpp gis leen yow ma tubla sarair waroom xam-xam yi ne wax ñeent rek la ba ca jëkk mooy waa ji di wax di tudd yàlla wala muy jàng alquran wala yu baax yi ñaareel ba muy tudd yàlla ñaareel ba muy jàng alquran ñetteel ba buy wax di laaj xam-xam bu am njariñ boo xam ne suñ ko waxee mu amal ko njariñ ñeenteel ba muy wax loo xam ne lu am njariñ la loo xam ne njariñam mën naa tàmbalee fii ci àdduna yem ci àdduna kese waaye lu lislaam nangu la jàppee ko lu am njariñ ba ko juróomeel nag bu fekkee am na juróomeel moom booleñ ko ci ñeent yi nee nañ booba jar na nit dagg aw làmmiñam bañatee amoo làmmiñ su fekkee làmmiñay wax mooy di wax lu ko wóorut wala di sosal aw nit yàlla noonu yàlla musal ci loola ndax wax lu baax mën naa amal fii nit njariñ jëm ëllëg waaye ab safaan fii lay tàmbalee wàññi li muy wàññi boroom jëm ëllëg yàlla na nu ci yàlla musal moo tax bokk yi len lu nekk ka cay liggéey mën na caa def lu baax dimbale ci aw nit ñoom ñëpp ñu bokk jariñu waaye kenn ku nekk la muy liggéey mën na caa gaañu ngaañam loolu téqatale waale mbooloo mu bare bari def li ñuy wax ñax gu wow gu lakkaale gu tooy na muy lakkaale gu tooy nag daf koy séndal ba mu tàng jër mu tàmbali ko dugg ndànk-ndànk di ko dugg ndànk-ndànk ba mu ngi koy taal ni moom moo tax yàlla noonu yàlla musal ci suñuy làmmiñ te lañ cay wax ku si néew muy doon luy indi jàmm
tey bañ a doon luy indi fitna ndax kat foofu laay jeexale dama koy misaal ci li mag ñi daan lépp bu jëkk rek ci ñaar koo xam ne nee nañ xel mi daal daa des tuuti te lislaam lu muy santaane lu nekk lam ciy jëkk santaane bu doonee ab jullit ba noppi mooy ma amam xel kooku xel mi daa xaw a des surtout ñuy séentu weer te lu ñuy séentu moom bu fekkee ay gët a koy def ku ne mën na koo séen mu jékki-jékki ne weer wa de ma nga nële ñu ne ah waaw wax na dëgg de ma nga nee de ñu wanante ko ba ñëpp gis ko ne ah tey de diw moo gis weer doyu ko de mu daal ni weneen a nga nële ca kaw ñag ba ñu ne ah la ko daal dikkal na ko ndax lim mujj a wax la ñuy jàpp wala lam jëkk a wax ñu ne lam jëkk a wax moom amoon na ay seede ñun ñëpp gis nañ ko ñu ne waaw kon loola mën naa wéy waaye li mu mujj a wax moom xam nga jërtu xool moom ndax weer mës a feeñ ci am ñag bu amee xar baax lay doon coobare suñu borom keneen ki nit ñi dañuy dem aw xew moom it xel mi moom dara sikku ci léeg-léeg lu néew la koy dikkal tem loolu nag bokk yi day dal aw nit ndax am nañu bi leen xase ba tàccu ne bi leen xase ba tàccu rek dara du leen dañuy def ne dara tawu leen nit ñi demu xew ñëpp waaj ba jekk ñu dénkaane ci gone yi dénkaane ci jur gi kenn ku nekk ab ubéeram ñàkk ko ba mu dëgër mu ne man nu ngeen may def ñu ne ko xanaa bàyyi la ci kër gi mu ne yéen bàyyi leen ma fi lu ma lekk bàyyi leen ma fi lu ma naan ñu ne tañ ko dénkaane ci kon mu ne déedéet bu la ma dénkaane ci da ngeen may yeew fii ci garab gi te bàyyil ma fi tuuti ndox ak ñam ñu ne moo ne wax na dëgg de daal di ko koy def ba ñëpp demee nag ba wata ba mujj départ wata ba mujj déqi mu di ko xool ba mu wàcc tund wa ba déggatu rythme mu xool boppam xool aw làmmiñam ne ah dëgg-dëgg wax naa lu ëpp nag wax naa lu ëpp de bokk yi wax ak noonu te am nañu bi ñu leen xasee ba tàccu dara tëwu leen loolu it léebu wolof amoon na ci wolof nee na yoo mii bari lool ci nawet bi da caa am wu ñëw ne maam fan yi yëpp fu ma romb ñu dama tàccu maam ja mënutoon dara waaye dafa jóg toog li may wax ne du ay caaxaan maamam fexe ba jóg toog ne ko nga ne mu ne ko dañ may tàcc fan yii yëpp mu ne ko yaa ngi dégg sa maam ji ñuy wax diw mu ne waaw mu ne ko tàcc moo ñu ko xañoon tàcc moo ñu ko xañoon ku ne xam na ni aw yow bu doxee ci diggante ñaari loxo ba daje keneen a koy nettali ji waaye doon moom mu ne ko doom del moytu fu ñu lay tàccoo li ma ne ko maamam yu bari ak bokkam yu bari yu ñu daan dégg te fekku leen fi tàcc moo leen ko xam kon boog jayub adduna bii lu nekk nga ñeme ko ñeme caa dugg fekk wut nga bunt boo jaar ba génn ca yàlla kenn mënu ko raw ku ko jàppit jël nañ sa moroom yu bare bari Xaaji Abdul Aziz mii ñu fi doon junj keroog bii Lamine Gueye président Lamine Gueye président assemblée nationale ba mu gaañoo 1968 waxtaanam woowee képp kuy liggéey ci fànn kooku war nga ko bàyyi xel day wax ba yàgg mu ne Lamine ngi ni tëdd fii ne wét su ko weñ dalee sax mënu koo dàq dégg na lu nekk dégg na tur wu nekk wu ñuy tudde nit te muy joxe darajey àdduna dégg na avocat bi mooy lawyer bi ma doon wax léegi dégg na magistrat dégg na maire bi dégg na président assemblée ana mu tey juróom-ñaari mètre dong nga ko topp dal ni fii mu tëdd nag moog yàlla dong nga xam loolu nag bokk yi kudul Lamine Gueye sax war naa xool fa muy teg tànkam bu baax loolu moom ñàkk na ko bisub tey nag bisub keroog
fii ba àdduna tukki mën nañ koy wax tur wi rek naa ni président Lamine Gueye waaye la sa Cheikh El Hadj aussi waxoon muy wee ba tey moo ko yàlla doo nga xam ca lam nekk ña ca xam dara kenn du ko ci nettali su ko defee nag ñun ñi nga xam ñi ngi fi nekkee li nañu xam ne kenn du fi sax te bokk yi ki doon wax jooju li ma yaakaar ñu bari yaakaar ko mooy su faatu woon day bëgg ñu yóbbu ko ci dëkk boobee muy wax ndax su boobaa te delluwul gannaaw ci la mu waxoon suuf sa dana ko nangu te wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum yàlla nee na ci alquran amul lenn lu mu bind loo xam ne nekkut fa mu nekk di fa jaamu yàlla ñun nag mën nañ ko bañ a xam waaye su fekkee daa bëgg su faatoo ñu yóbbu ko foofa mu teg ca derub waa foofa lam ca teg te ñuy dund ca suuf sa ndax bu faatoo ba ñu yóbbu ko fa ndax suuf sa dana ko nangu loola ma nga ca kanam moo ko suuf si ñoo koy xam ak yàlla yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp te musul ñu ci suñuy làmmiñ yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko